yàlla na ko yàlla fay yu sant nañ la baax baax gërëm nañ la sëñ Ousmane Fall mii nga xam ne moom la ñu jox cadeau yi muy takkatu rajo yii di animateur bii moom day sama wóllëre wu yàgg ba tey lépp lu ma sa xewle ku ñu fekk ko fa sëñ Ousmane yàlla na yàlla fay yiw yàlla na yàlla defal jàmm defal la tawfiq fi ne bagage yii ci ginnaaw timis lañu waxoon waaye dégg soññewul waxul lenn te ngeen xool bañ fi toogee ba tey seetlu leen loo xam ne su ma ko waxoon kon dañ naan ah bis bi ak gudde waaw bañ fi toogee ba tey déggoo micro buy riir wala micro bi naan day maase courant la waaye defoon ci vidéo bu naan couper courant beeg nangam yépp da koy saytu di ko xam micro yi daal micro boo dégg waxu ca kaw waaja moo jégal micro bi waaye boo jegee micro bi comme nii nga xam da nga koy jegee rajo yi foo ay toll di ko dégg kon koo dégg kàddu gi leerul rek ca kookaa man fi dama ko misaal koo dégg ñu naan micro bi rajo yi neexul waajaay neexul baat moo waxul rek waaye rajo yi moom boo ko defee nii wax ca kaw bu baax a baax ñépp lay dégg kon ñi yor micro nañu bàyyi xel loolu doo fekk jàmbaar ju ma ne si Ousmane installé rajo yu mel nii nga ñëw jël micro bi Serigne Cheikh Touba naan ko nii su ko ñoo dégguñ kàddu gi fekk yow moom ci boppam yow la nit ñi déggu yaa waxut yaa bëgg ceex ba nu nga wax ci kaw waaye rajo moom boo ko defee nii di wax ca kaw fu waay tollu da lay dégg fi ni nii su may waxee li may wax nii olam gaag ndaam ak guy siyaar ak waa Mbàkkeek ñépp a may dégg yaa ngi dégg te fu mu nekk nii nag waaye nag boo nee nii bëgg di wax dañaa rajo yi daa neexul fekk yow yaa neexul yow mu yaa yàq bëgg yàq mel ni kon loolu nañ ci bàyyi xel baax may seedaloo mboole mi sama kenn sëñ Ousmane mii sant naa ko baax a baax